mbir la la wax barki colonel Kadhafi mi ma yakkar ding ko wattu mbaga dox ko nana nana ka wala bira wa mi perdu mi am ibi waya boy man bu mo waxe ñewal ci kër gi di doxal lu neex da nga won sétu ba am sa experience la tollu mo ñi ma xam xam sama jikko xam sama jikko digentan ci fekke rewan bi dugunam dañuy rawale sen djuli ci man dina amul len len lo yoro wara xalas ak rek dama am yow kan nga nek djuli sam no yow lan la lu ha sam tekka nga sa param yow bo takke sa takko souf nangul na ko legui do do ci ngay rasa say do lo du problème wa xaarama jaasa ke gennon na ko pare sax fani don def da ngay yaakar la wugal moy continuer tok muy dox teud muy dox yalla ba nga ngar muy dox yalla ba xamam ni xel ni bis bi yalla ba mo musuma tok na do len do len ki yo ñu ay tet tet len kan nga yobu jatt ak leela wa koy ba nga ay sant ci gay mu ngi ni de te ku ba nga mo fara sama xalis ya te nga ma yaari ko ni sama wala wa xal sa xalis yo xey ci yaari ba triangle Mama, what's up?